ngay bégal sa xol bi ndax ya yor bané bi ni tay bes bi sa bes la faw mu am ku may la jaru la defante di xaste ke dore jongante fo ak rel bo gagne fo ak rel bo ñaké fo ak rel lepp ci fo ak rel buñ la gagne boko gagne dalal deme ni deme wuku muna am bu elege mu gën fenex bama langat samay gay ni banne ku xamne li fo la ni lay meuna deme faw mu jangante ni lay deme te ji yow da bu elege kenen la fo arrêté lañ ci djublu motax ñu wara dal tay nangu defe jangante fo arrêté ko gagné fo arrêté bo ñaké fo arrêté lepp ci fo la gagne ñu boko gagne dala Merci. Bien.
surface de réparation. Lily, surface de réparation. Fajr Guy, surface. Bon, c'était Khaleli, le football mon aide. Yon tisé l'ouhon. Banyouli na oumani koumou tuko. Chidi gode. Souma chidi na oumani koutou tiga. Chidi gode. Mindef taka oumani koumanké. Yon gati libe. Aha, voilà, merci. La même chose, on est connu, on est